asalaamaaleykum mbokk yi ñu fas leen dikk leen xabaaru météo yi di leen xamal ni que démb comme ni ñu ko doon xaaree ay taw am nañ ko ci gox-goxaan yu bëree bëri def naa démb ci ngoon région de Thiès Dakar ak Diourbel moo fi am ay taw mais fépp daanaka taw yi maase na fa tey ji ci suba tax bi ñuy enregistré lu mel ni Ndar am na juróom-ñett fukki milimètres ak ñett tey ji ci suba gi Ndakaaru tamit ci centre ville bi amoon nañ fi ay taw ci suba gi donc dëggal bu baax prévision yi nga xam nañ ko am démb nag taw yi ràññee nañ lu baax parce que léegi Louga am na juróom-ñett fukki milimètres ak juróom-ñett département Ranérou am nañ gox-goxaan yu bëri am nañ téeméeri milimètres ak lu tegal mais mbir mi nag raw gàddu gi fañ ko amee mooy ku mel ni Koutiaba département Koumpentoum am na téeméeri milimètres ak juróom fukk ak juróom foofu la taw bi ëppee daanaka côté Casamance tamit am nañ fa ay taw li gën a fës nag ci xibaaru météo bi tey ji mooy situation mi ngi continué di favorable ba tey ji ci guddi jëm ci ëllëg tàngaay bi nag wàññeeku na parce que taw yi moo tax tàngaay bi wàññeeku bu baax ñu xool niir yi nataal niir yi ci Afrique sowu jant ay niir yoo xam am nañ ko ci Sénégal gi yëpp boo leen xoolee parce que carte bu verte bi ngeen di gis fépp ni guusaay la guusaay bi présent na bu baax ci Sénégal donc ay taw mën nañ ko am fu ne surtout bëccëg bu demee ba nga xam ne asamaan si togg na bu baax niir yi mën naa joxe ay taw parce que guusaay bi présent na moom bu baax a baax macha allah ba tax na tey jii ci guddi li ñuy ràññeet la mooy taw yooyu dina continuer ba tey la continuer ci penku réew mi digg réew mi bët gànnaar réew mi waa côté Casamance foofu yëpp nañ fay am ay taw même côté diggante Ndakaaru Thiès ak ba Ndar foofu ay asamaan su lëndëm la ñu am mais taw yi mën naa wàlli ba laal ay yenn gox ko xam ci Ndakaaru ak côté Thiès tàngaay bi nag boo xoolee wàññeeku na tàngaay guddi gi parce que Linguère moo gën a tuuti la moo am ñaar fukki degré ak benn moom ak Kaffrine Dakar am ñaar fukki degré juróom-ñaar moom ak Ndar presque tàngaay foofu lay gën a fesee ñaar fukki degré juróom ak ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko ci gox xaan yu bëree bëri ëllëg nag ñu xool maanaam prévision bi nu muy demee boo la xoolee taw yi ñu amoon na commencé di wàññeeku parce que tekkaar la ñu am ci bët gànnaar réew mi ak sowu réew mi gox xaan yu bëri taw yi ñu ngi koy am ci penku réew mi ak bët saalum réew mi donc na am ay taw ba tey mais tekkaar bi dina commencé bu baax a baax Dakar mooy gën a am seddaay parce que tàngaay bi du fes bu baax fanweer degré lay am fanweer degré ak ñett ñu am ko ci côté Casamance fanweer degré ak ñaar mais tàngaay fa muy gën a fese comme fan yi yëpp Podor moo fanweer degré ak juróom benn penku bi Matam na am fanweer degré ak ñett fanweer degré benn ñu am ko ci Bakel donc bu ñu tënkee taw yi def naa ni dajale na bu baax réew mi parce que Ndar ji tey ji def naa ci suba gi sax suñu chef de station bu yëgal nañ taw yooyu xam nañoo am ay inondation ci dëkk bi sur Matam côté Bakel côté yëpp amoon nañ ay taw parce que système bi mi ngi fi ba tey yooyu mi ngi wàll ñu yaakaar ni guddi gi dina gën a daj ci côté Thiès côté Diourbel ak côté Casamance bi Dakar nag asamaan si lëndëm mais am nañu ay risque de pluie ba tey donc loolu la ñu amoon di leen ko jox di leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam